Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Journaliste sénégalais lay waxal bay len di euffal borom xam xam yi muy jangale katu arabiy xam nga muy jangale katu daray sen li ngeen wara lijeenti fo ngeen lijeenti ko daf ko ci bop sénégalais muy lan muy suñu or suñu pétrole suñu gaz suñu zircon ay ngalla way lijeenti len lolu mo gën ngeené doxantou di dem ci ay kërou borom xam xay di len euffal ki néna lé ké néna lélé xam nga Sénégal dafa rafle journaliste billahi wallahi Sénégal dafa rafle journaliste amuñu ko dé journaliste yo xamné gaayen yeen sen population faalé wu len xam nga sen bop rek han bay len di euffal borom xam xam yi ngeen genn dem ci ci war bi du doori war comme ñep xana yeen do len roy ci yeneen journaliste yo xamne dañuy dem doori war di jox information bu leer sen population xam nga pétrole bi gaz bi zircon bi xam nga du jeex de len wax ci yoyu mo gën ngeen japp suñu borom xam xam yi rek di wax rek ña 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 ña